mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy safoo waxtu wu nekk ci seen bii di Jant Bi Production ñoo ngi leen di ñaan ginnaaw bu ngeen seetaanee vidéo bi pare wala lu jiitu ngeen koy seetaan ngeen abonné fii ci sunu chaîne bi ngir mboolem vidéo bu ñu mën a dugal rek ngeen ciy jot dee leen abonné te aimé di commentaire jërë ngeen jëf. maanaam Sénégal amagut. jëmmi Sénégal taxawagut moom. maanaam ab sénégalais typique boo xam ne kii ab sénégalais la loolu it amagut. moo tax suñu ndaw yi foo leen fekk dañuy xuloo ki jàng arab yow ñi ngay jàngal fi mu toll bu ñu amee ñaar fukki at ak sëñ bii ku mu jàngal nga xam ne français nga ko jàngal ñaari xale yooyu buñ dajee ak ki jógee ci daara yi nga xam ne jaarut buñ dajee duñu waxtaan. arabisant bi gis nga foo leen fekk day am na lu mu jàppe boppam ab naar la boo xam ne moom gëmul dara ci boppam kee ab tubaab la bu sotti wala ab américain kee mi ngi ci ki ne ci daara ji sax moo tane parce que daara ji moom xale bi jàng na alxuraan bokkal na ñu jàngal ko diine te ci wolof lañ ko koy jàngale kenn jàngalu ko ci arab ci wolof gis nga mag ñi ni daan jàngalee dañuy wax baat di la firi ci mag ñi jàngalewu noonu ay làkki arab déedéet dañ lay jàngal xam-xam ci wolof moo tax koo koy ci tane léegi nag ñett ñi moo leen boole duñu mën a waxtaan moo tax réew mi ba tey amagut ab li ñuy wax sénégalais type buñ teg nii amagut réew mu mel noonu ndax mënut a développé réew yi yokk yëpp booy xool classement bi américains yi dañu am modèle typique américain maanaam pour nga nekk américain nii ngay mel fii ngay jaar ñu tëgg ko moo tax seen xale yi buñ toogee dañu mën a waxtaan ñoo bokk ni leen tëggee ñoo bokk ni leen loofoone maanaam formation ni leen formé ñoo ko bokk jafe-jafe amu ci mais ñun loolu amul boo génnee fii rek daje pare mun leen a waxtaan mun leen a bokk jotaay mi ngi jàpp na moo la gën français mi ngi jàpp na moo gën kii kenn ca daara ja mi ngi jàpp na moo gën kon loolu mënut a dem kon foog ñu tëgg nax école yoo xam ne day bennale te loolu boo duggee ci suñu biir kippaango yi li ma ci gën a neex man nga xam ne ñaari wet jàng yëpp man ñaari may wax yëpp jaar naa ci muy arabe bi muy français bi ñaari yëpp jaar naa ci xam naa ko mais boo duggee ci biir kippaango bi da ngay gis lu yéeme da ngay gis ay professeurs yoo xam ne français rek lañ jàng ak saa wolof yoo xam ne ñoom ci daara ji lañ jógee rek jàng xam-xam ñëw toog ak arabisant yi mais bu ndajee foofu kenn du xàmme kenn parce que loolu tax dafa am lu ñu boole muy làkk bi foofu amul naan maa la ëpp xam-xam loo wax ñëpp xam nañ ko mais bu dee yeneen jotaay ki mën a log-logal arab da koy jéem a xuppe gars yi te fekk loolu dara yooyu foog mu jóge fi bu ko defee buy tàmbale ci waxtaanam foog mu wane ab arab dégg na arab pour xupp gars yi mais xamul dara ba ci titre yi ñuy indi comme ça ñaan docteur nangam professeur nangam yooyu yëpp ay nax la yu jógee ca kaw te ñun mosuñ cee bàyyi xel fi mu toll docteur yi luñ man damay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom waxtu mu ne bi may nekk université damay toog ak docteur yi jàng di waxtaan ak ñoom da nga leen di mën a jàngal ay at yow doo jeexal te dañ ne ay docteur lañ titre yooyu lañu war a génne bu ko defee gars yi dëkk bi moom la ñuy nappee nit ñi ñaan docteur nangam docteur nga xam ne daa am ñoo xam dañuy yarasu dañuy complexe ba bu ñu nee docteur Moussa wala docteur Abdou ñoom jox nañ ko borom xam-xam la lu mu wax noonu la fekk loolu du dara docteur xam nga mooy lan ci réew mi suñu réew mi ni ñuy jànge docteur Sénégal ak docteur France wala Hollande bokkuñ ñun suñu réew mi docteur mooy koo xam ne kun yarasal kun sol ba mu fees dell ak complexe kooku la ki nga xam ne day guux di yàbbi ba am fanweeri at kooku dong la amul xalaat de moom bu toogee ñëw di waxtaan day yàbbi lañ xalaatu jàmbur seetlu li ma la wax ba boo ko posé question du la wax moom ban taxawaay lañ taxaw daal la diw sàngam nee na diw sàngam nee na